dépression pratiquement générale da ngay son émotionnellement nga am besoin de reposer ñoo ñu ko koy am sénégal nak ñom ñoo xam ñoo xam signification dépression ñom dañuy japp dépression ak folie dépression c'est pas la folie dépression son la fatigue ak peut-être lima jaar divorce sey divorce sey divorce sey affaire affectement parce que sama yaay suy joy rek sama aduna day yaq sama yaay découragé comme ko waxe dama divorcer sama yaay décourage sama yaay di joy affaire affectement ak man dama deugar ak luma deugar deugar kadi période bo mom j'étais faible sama émotion yi nak djel sama dessus fek duma nelaw aussi duma lek bu baax xam nga wadi dal profiter ci ni xale bi legui dafa comme dafa am dépression legui na ci profiter sak sakat ay bien wadi dal djel sama immeuble dal djel sama immeuble sama matériel bëgg def ay affaire xale bu mako comprendre mu tass sama life ñaan na non jël len téléphone bi bu mu live man may live rek kali di live rek di live di live bu avocat bi ne ko so delewul xalé bu jigen bi kayitu kërëm sa bata coûter cher parce que sénégal bi yépp nit ñi dañu jël kayitu kërëm ci la waji wo sama yaay message yaay fi ba tay wo sama yaay chauffeur bi ñew sama kër jox ma sama kayitu kër sama tiabi kër ni la démé ya am ful la dé sino heure bi ken waxatu ko wa légui nabu lan motax nabu bu jéké jéké divorce ñi ci bari ñu naan goor day yaqolu jigen amna ñu xamne buñu divorcé fi ak 50 ans dootu ñu am benen goor mais na bu day divorce lundi seyat mardi gaay neena ñu da nga am bras long ci aras ñu day non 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 du kali du bras long de franchement mais aussi bëgguma may yalla kali dañu waxtaan goor nga jigen la sama yaay dekkul fi man rek ma dekk fi mais lutax may sey ñu may ma lutax duma am sama sar diko entrer fi kali fi mën na fi entrer kuma neex dañu waxante deug fi mën naa fi entré kuma neex di bu ma neexee entré fi kuma neex sama yaay dëkk fi man rek maa fi dëkk entré fi kuma neex su ma neexee mu toog fii ñu servir ko café xoolal samay vaisselle kali lu tax may sel xoolal samay vaisselle ay vaisselle yu weex rek kali xoolal samay xeetu vaisselle su ma neexee entré góor bu ma neex sama kër kenn du ma ne pourquoi et le comment xoolal samay xeetu vaisselle kali bakkan bakkan ci am la bëgg xalé goor yi da bo leen ubbi loon duntu ñu ñëw li ubbi la xam nga ubbi garde manger bi gis nga samay xéetu vaisselle fi ay fondé la ci def ay affaire yoy nonu xam nga tok fi ni ma lay waxtaanal ngay naan fondé ma defal la fi ay gratin nga japp sa ñam bu lutax ha suma lay xol entre fi kuma neex mais je préfère képp ku ma sékkër rek mu nekk ci farata ak ci sunna bëgguma di moy yàlla bëgguma di tëbbante franchement bëgguma ko parce que man damay liggéey ak xaalis tout temps je le dis te sobe man ñemee ma ko ñeme naa lu nekk ba mu des sobe moo tax su ma gisee nit mu intéressé ma ñu waxtaan ma xool nit ah peut être mën nañ def dara je préfère nga dem nga ñaan si ma nga takk ma ñu essayé man encore une fois damay essayé man moom damay essayé rek damay dem ma essayé lu ma yàlla may nag kali ma xam ne lii la ma yàlla may man non lay dem man duma compter si waxu nit ñi non non ba duma jaral may may daal app na ko ba 500 jëkkër waaye jëkkër bu dem rek ñaanal nga yàlla am beneen jëkkër mu leew la waaw man kali bu ma divorcé waat bu ma divorcé woon midi sama idde jeex pare naa pour keneen takk ma man moom tant que ñi may takk arrêté wuñ duma takk kali duma arrêté di sëy man ñu takk ma ci farat ak ci sunna ma sëy essayé sëy dañuy essayé parce que mën nga génn ak nit kali 6 ans comme le cas de Ndate nga génn ak Mario 6 ans Mario 6 ans après Mario takk la Mario daal di jël matraak teg ko si sa biir bi dama avortement 3 fois góor dafa lëndëm pour lan ngay xaar 6 ans pour xam ko ci bu dee boo leen 3 mois yàlla 3 mois la maye labat yàlla mayewul labat 2 ans 6 ans nit ñi ñëw def def 3 mois doy na ci labat léegi nag kali boo duggee ci biir sëy bi tu te rends compte que góor ki bëggu la bëggu la dafa topp parce que sa beauté parce que sa yaram parce que sa xaalis mais da ngay ñaan baat nga dem parce que loolu du mbëgge man su ma amoon góor ma bëgg pour nagu la femme que je suis pas pour samay 100 francs pas pour samay 10 000 samay immeuble mais ma toog sëy mais màggatum pas bu dem ba ñëw bëgg jël sa immeuble doo tas da ngay tas dañu waxante dëgg kon daal xale góor yi di entraîne si géej yi ceene yi di naan xaaral ma toog nabu xam naa léegi mu wala ba yeboo nañu toog nañu poussé wet ku gaar lañ ko tuddee xaw ma ne zigolo waroo zigolo nabu barki Seydina Mohamed man jëkkëru paa laa mësa am benn jëkkëru jeune laa mësa am 14 kilo la
pas moi je déteste gor buy wër ci salle de sport du xol jigen ban j'ai 31 ans amou buma 50 ans wala 60 ans bay wër ay jigolo franchement man gor bu def ay biceps sax bay wax ak man dang may énerver man danaka bëgguma lool man dal amou tranquille la bëgg wa mais pour ay jigolo mën tu dënte bi man dal xalé gor yi duñ sey gor yo dal pay yi borom kurusi rek wa man mom pay yi rek amou pa dal man pay yi dama leen bëgg parce que xali pay yi seen amou day sauvage mais en même temps duñ la yak duñ yak sa yaram duñ la boss dama père duñ tak say fambu mais goor ya fi sey fi ben bulbul entraînement man wala coach man coach bu japp la père sa yaram bi yeup bu pat ci dina door ay ko yu dug man lan lay bañ nga pay duñ la door Côté bon, moi, je ne sais pas, pas, semaine du bala, mais là, fait 3 mois. Ouais, allez, go, il t'a dit, il là, lundi, là, mardi, là, mercredi, là, jeudi, là, vendredi. Mais l'auto. J'ai un collègue, les gens, ils ont fait des marques, ils ont fait des affaires, ils ont fait des affaires, ils ont fait des affaires, ils ont Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Sama classe bi baye bo ñu togaat nit ñi amul ségu 30 000 ah yo bon yo kali yo nit ñi la xam yo ngay ndana yo man ngay waxal ah kali arrêté gënal ci li nga ne yo de ko defalul jigen bo defalul sénégal da ka mérité wul way yo de bo gisé jigen bu mérité di nga defal parce que do watar ban do wayafus man nga ñu am do ngen xex ci bir kër gi ngen doorante aré ci kër gi mais pa ngay dem ci réseaux sociaux tamit am bergane andil bergane parce que daf ma wara neexal suma neexalo mais ngen xex ci bir kër gi non kali bergane suma neexalo duñ egg ci réseaux sociaux mais bergane mag bi defante la duma neexal te xale bu rew la ñu and mag bu defante mag est ce benen pa bu paré dugg ci yow suba du xalat ëlëk dang ko andi ci réseaux sociaux te kilifa lool la gaay ragal de xolal alerte générale pa bu ma tak na bu mala bergane la nop moma nop am nañ ahmadou sénégalais mandu len sama digeuntek bergane a tout moment jaar mën na ñew pa bu fi doxan nak pa bu ma fi doxan ma nang pa bu ma fi wax sey ma nang lek na sey ñaay deure wili pandre ci réseaux sociaux yi xay ko sutu rek kon na pa yi rombu na xamni na dum kadem ni nabu kon bergande serignam bi baye bon ko dole nabu neena a tout moment jaara mon na ñew comme am nañu ahmadou bëgg nga jaara bon ni ak bergane non comprendre bergane mag mom ay am sœur lañ mag mom 6 ak 9 lañ ah da xamna bergane du tok journée te du xol sumay photo mais yeen ngi dégënté kon yow fo né ouais ana won ak bergane yow na sa champion dans sud ouais Jergan pa bobu xolal pa la ñaawna ñul na day doore day matate ey dafa bon day fat keur day fat moto day mais mom nga nop mag mom ey na bu bo taxé ba jabaru bergan ya maire yi jogati gis nga maire bi yon be yon salum lañ lay yobon bi yon coupentum lañ lay yob dina mo xamal man maire amatuma affinité ak man maire man ma bayyi man ak bergane fekkum dara kali bu tax maire yob wat da ko wax yaane bergane day ray day lek day doore way mom nga nala ray mom nga beug ne nga nañu xaar mam jaara maire yeeg ni di setan live bi nabu be yon salum lañ lay yob ngay ciepi ciepi bi yon coupentum lañ lay yob baxna comprendre de yow t'as pas compris bergane man ak mom suñu relation dafa spécial duñu jëkkeur ak jabar man ak mom dañu ay nit yu bizarre lañ parce que bergane bima koy def ni da koy neex sumay wax ci réseaux sociaux bi sax ay bergane instant yi mu ngi kërëm de
live jot la fi de mais day contane da ban xale bu xale xale bi xale bi lepp bëgg xale bi man lay wër xana xamoo ma pa bu amé jabo bu bergane boy medina la xam nga lolu ah bergane boy medina la won papa medina grand medina boy medina la man ma né mo tax sama digënté ak bergane amul amul ki match bi amul fin man lay bandi dembe kali man lay bandi bi li tooli baye bo nañu neutre bon nabu fi senegalais tok nan xaral xaral touti xaral touti xaral wa ñewal commentaire kan moy bandi bi du man may bandi kuy bandi man ni ko jël ahmadu du may bandi bi kuy bandi xolo ki nan neutre le non kuy bandi bi rek waxale na ku essay ni ku dominer rek kan mo dominer du ma dominer ah ma dominer non yow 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 do bandi bi bergane bandi bi parce que bergane ngi tok togam fumne ni yow ya bëgg dalu ci bergane de wut buntu nak nabu constater la vérité ñun gëssagu na ben presse xaaral touti rek dañu waxtaan waxtaan wax deug ci la bergane fumne ni ci maire mi yalla la nek mu ngi obali mu ngi olala yow ya tek bëd jamono ji bergane bo xamone li la nak kon jaru ngay wone fi di da nga féré may ñu jamm li yobul bergane bergane maire yalla la gis nabu bo xamone li la kon lo ñuy sonalé di ñaan divorce ba bergane di dem ay nabu topati na bergane di ay way fu jëm ak sama nabu bi kali man d'accord na li nga wax yeb d'accord na ma ñaan baat ma dem d'accord na mama baye graw d'accord na lepp mais gis nga lama saf takam ma ca ko xam tim bokul safin da fabrication bala de ca congo tim bokul safin dama tudd ak lolu lolu tegal sa baram fofu xaram tuti xaram may ba secondu may ma lolu ma la koy wax dira yaramu xale non tim bokul safin mom lolu mom ñep xam nañ yok maire ya mom bokul mom yok maire mom bokul ay ma agno may agno degal